faaw ñu dugg tamit ci sa tarixa balaa ngaa dem de. waa xam nga sëriñ bi nag dafa am lum bindoon ah avant dafa am lum bindoon yoo xam ne wax dëgg yàlla booba ca xoolaatu suufi yàlla bokkoon waaye mujj gi nag dafa wàcc nag ci sunna nag waaw moo nag baana jaxar annama shuyukh hada zamana jullahum fuxux zahara li anna ihtisaman bil kitab wa fi babi sunnati rasuli huwa thawab waaw lam daan wax bu njëkk nag moom wax dëgg yàlla weñ wu ca dal dee te loolu dafa tere sax ñu génne ko te loolu yaakaar naa bu seen waaw sëriñ bi moom am na yom daan wax yoo xam ne ëppoon na ca nopp te yooyu moom xam naa gaa yee koy luqati di génne waaye sëñ bi bu sañoon du génn li may wax nag lu ma leer la man maa ngi ci biir def das fa del te dama xam dugg ak gaa yi jox nga ñu information bu tàng jër de. man mii di wax ak yéen aka maa xam ay mbakke yu bari yoo xamante ni bii dañoo ànd ak yéen 1000% ak ma leen a xam parce que ñoom xam nañ ne sëriñ bi am na yum daan wax yoo xam ne c'est pas normal ñoom xam nañ ko waaye da caa dellu gannaaw nag waaw da caa dellu gannaaw ne téere yi bu ko kenn toppati booba la wax ne nag zahara lii biir na ma nag ne anna i'tisaman bil kitab naka jàppanu ci alquran wa bi sunnati rasuli ak sunna yonent bi huwa sawabu loolu mooy njub loolu moom sëñ bi wax na ko waaye nag téere yam daan bind naan nosog mbindeef yaa ngi sama loxoog genre bàkku yooyu ak yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idni minni loolu yëpp kafaani al baaqil mamata sarmada wa bi baqaa'i yasurru ahmada mbind mu njëkk ma la gaayee ko luqati mais sëñ bi dana woon bu mu génnati ma ne am na yoo xam ne mënee su koo leeral am na yoo xam ne nii tey am na ñoo xam ne buñ ma déggee boo moytuwul mën naa am sax problème parce que dama leen man su ma soxla woon xalif bi léegi damay dem toog ci wetam xam na ma bu baax waaw te itam lu ko naqari kon kataba yi ñuy dégg yëpp yu njëkk yi la woon kataballaahu yi yooyu yëpp ca mbind mu njëkk ba la mbind mu njëkk ma la de waaw waaye sëñ bi wax dëgg yàlla ak ragal yàllam fa tabarakallahu man day wax dëgg yàlla ak Abdallah kan moo wax li nga bind ni man araada al wusul ila al jalili falyatasim bi sunnati rasul xanaa sëñ bi ko wax sëñ bi ko wax kay man araada al wusuli lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli sëriñ bi néggoo li ma la wax dafa am ñaari marxalatul awwali mooy bi muy nekk waxumbaane nga xam ne booba moom suufiya gi dakaa duggoon nga xam ne ñam doon liir seen téere rek la daan déglu waaw beneen bi ki topp bari na itam nun ko waxal fekk waxu ko ndax sëriñ bi bi mu génnee àdduna maktabam xam nga moom daf daan def bu gisee téere maanaam tey bu demaan Mauritanie gis benn téere xam nga ay ndeysaan doonul am imkaaniyaat yum ko jëndee daf daan sotti téere bi ci loxoom indi gis nga téere yooyu yu baree bari tey mi ngi ko bi mu faatoo fekk nañ ko ci maktabam te fekk moom sax taalifu ko da koo naqlu ci ay téere ñëw teg bu ko defee nag bi mu faatoo luñ fa fekk mu bind ci loxoom la ñu ne moo ko bind fekk du lépp la bind nag am na ci loo xam ne nag moom mi ngi mel ni taalibe bu fekk nit ko bind téere mu soxla ko te amul xaalis bu mu ko bindee su ko defee mu jël mu bind mu sotti ko ci kayeem ñëw teg bari na ci ay téere yoo xam ne moom du moo ko taalif waaw sama benn mbokk ne dem naa ba Égypte ma gis fa benn téere boo xam ne ñu ngi koy askanale cheikh bi fii te Égypte kañ koy askanale du moom ba bu ko defee loolu daa am ci téere yi waaw loolu da cay am de mais am na ci benn boo xamante ni sëñ Sambay ci boppam moom moo taxaw vidéo nii mu ne comme bi sëñ bi naan kataballahu tabaraka wa taala anna kaadiba haadihi al xuruf sayyarahu llahu tabaraka wa taala fawqa al anbiya wal mursalin nee na loolu mbind loxoom la te ki nga xam moom mooy benn ci doomu moom moo ko wax moo ko jox xam nga sëñ bi moom yàlla dogaloon na wax dëgg yàlla li ma la wax rek maanaam suufiya xam nga suufiya dafa am ay aqsaam dafa am suufiya yoo xam ne wax dëgg yàlla lu mel ni ay xallaaj ak ñu mel noonu ñooñu xam nga booy dellu ci ñoom rek mën ngaa wax lu ëpp sëriñ bi nag dafa am jamono yoo xam ne ñam daan jëlee dañu nekkoon ay suufiya yoo xam ne min xulaati suufiya dañu ëppaloon bu ko defee nag moom dafa amoon température boobu mais bi mu demee ba ci kanam nag la xam ne alquran ak sunna rek kay dëgg loolu bari pourtant dal na góor yàlla yu bari yoo xam ne dem nañ ba jëmmi jamono ñoo xam ne li nu nekkoon du noona
ñu dellu ca gannaaw. waaw bay li ma leeral noonu rek ma ne sëriñ bi moom bari na loo xam ne moom ca bindam yi njëkk ya la dafa ne loolu moom bu ko kenn waneeti te yaakaar am na liggéey bu rafet lu mu ci defoon léegi nag dof yi yooyu la ñuy génne loolu xanaa njaboot gi jotuñ ci lu ci mel ne ay sëñ Muntaxa yu mel noonu ñu taxaw leeral ne bind yii bu ko fi kenn kiiwate yu mel noonu ñoom lu tax musuñ taxaw leeral loolu. loolu xam nga gis nga baaxaar yi di ñàkk a julli sëñ Muntaxa moo la gën a xam ne c'est pas normal mais mënu ko wax gaa yi du lu nu xam lépp la ñuy wax de gaa yi lu nu xam lépp bu nu ko waxee rek seen tarixa bi dafay yàqu ndax waaw mouridisme sax ñu ngi xool ba xam tariqa la am du tariqa. ah mais xanaa nekkul dëgg moo leen tax a jóg ba dëgg yàlla ba kay dañ ko war a wax. nangu maanaam man d'accordal naa li nga wax mais lan moo tax maanaam ñi jiite tarixa bi ci boppam duñ taxaw leeral bu fekkee ni ñoom dañoo gëm ni yoon bi nekk yoonu dëgg la dëgg dañ koy leeral. ak lu la ci mën fekk wala. xam nga boo xoolee ci melokaanu sénégalais boo xoolee ci melokaanu xam nga tey Cheikh Béthio Thioune bi mu génnee àdduna kenn dafa ñemeetee wax ay balaalaatam Sénégal noonu lay doxee maanaam esprit boobu la ñu am toujours dañuy bàyyi dara bañ ko leeral ngir bañ ay jafe-jafe am parce que leeral ko tamit du seen maslaxa ñoom waaw mais bari na lu ci làqu sëñ bi daal wax dëgg yàlla jàng ak jàngale daal la santaane. waaye est-ce que lii yow ñoom baa dina si créer ay problème dëgg ji ngay wax nii. man kay xam naa ne moom man li may wax sax dama xaw a ragal parce que xam naa ne. parce que man maa ngi sentir loolu sax ni ngay waxee dama xam ne am na loo xam ne da nga ko xaw a ragal. waaw xam nga maanaam bari naa nag ay boroom ñu mel ni man. yoo xam ne tey bu ñu toogee dañuy waxtaan ci mbirum Tuuba ak mbirum sëriñ beek yooyu te nag wax dëgg yàlla kenn mënuñ ci cee jële waaw ñu ko bëgg lañ waaw man naam nag mbir mi bu demee ba dugg ci suñu loxo yu bari dina soppeeku ndax sëriñ bi moom dama naan liggéeyam du mas a jaas waaw waaye nag li yàqu bari na de li ci dugal lii yëpp bokk ci Baay Faal du julleek yooyu yëpp ay caaxaan la rek waaw sëñ Muntaxa moo la ko gën a xam waaye mënu ko wax waaw mënu ko wax lépp lañ mën a wax waaw sëñ Abdou Lahad toog ne fii ne Baye Fall dafa war a julli problème rek la ci jële moo tax da ci am mujj noppi ndax Baye Fall yi dañ koo attaqué te boobu pourtant xalifa général la ñu ne ko nag yamal li la sa baay yamal li nga doonee ci sa baay ñu yam ci lu ñu doonee ci sunu baay. baa nekkoo di jot yenn message ci suuf rek. xaw daa xof nag instant bii moom xaw na maa tiit tuuti. parce que man bala dëkk de man tey man su ma dundee dinaa nekk xalifa su ma dundee. ah bon. waaw. yi ci Touba. man bàyyi. maanaam ci yoon mi maanaam ci descendant sëñ bi nga. waaw man bàyyi noonu. waaw